mes amours ci lu ngeen nek neena len batay angoro yi lay doon neena la gox bu way dekk rek da ngay ñew ñu defaral le pub bi nga jënd sa angoro tok fofu di jaay di xaar yalla ndax neena la lo féré lolu ngay am bo féré 100000 da ngay am 100% la len koy defal parce que dama bëgg xalé yépp liggéey wax dootul am roxaye mo ngi ni borom bargny wa bargny yeen ñi yoni ñu len koy duggalal ci 35 bi xawma tal 40 bi arrêté len ko ki moy dekk bargny numéro bi joxé ko 77 353 84 89 képp ku dëkk bargny rek bu ñëwé da nga koy woo téléphone ci numéro boobu dina la ko livrer ak foo mënti nekk moo gën ngay fay déplacement bi ak livreur day seer te moom mi ngi lay jaay comme ñun luñ lay jaayee mes amours ci lu ngeen nekk j'espère que ni yeen ñepp ci jamm ak mam ndiaye savon international neena la heure buma xeyé rek ak lu bes tay nak wa mbour ñoma ak ci mi ni jënd na ba paré neena day dem jaay waat mbour day essayer pour jaay ndax neena xalé di wotuñu ben diiw mbour bu dul diiw mam ndiaye savon wa mbour ñom manko ni ñom diiw mam ndiaye savon rek lañuy diwo ba tax na mom dafa ñëwaat pour jënd comme day dogo door day jënd ñëgu 200000 dem jaay lu mu amaat rek ñu xamni loloy wërsegam xalé ma jox leen yeen ñi nekk mbour numéro neena leen nak képp kuma defal vidéo nga ñew jëndaat ci man bo toggé ba jëndaato rek ma génn directeur la wala ma defal vidéo néna leen bu war yi jéxul du jéx pour yeen ñi jënd angoro ndax da ngeen ni daléni defal vidéo ngeen jënd ci mom ñaar yoon ñett yoon gis ni mi ngi jaar ngeen dem ni da ngeen jambal seen bop paré am fi taf ci fulta jambour boko ci tafé nak bu yaqé yaramam sama yoon nek ku jënd ci man na defal vidéo waye bo noppé jënd do vidéo bi mom day door waat dama nan la wa mbour yaana joon jënd waye jëndato pour ngeen xam ko légui numéro la leen di dugalal 78 400 77 77 dengue numéro bangi non djel len ko waaw kay kuku mes amours ci lu ngeen nek j'espère que ni yeen ñepp ci jamm ak mam ndiaye savon international neena la heure buma xeyé rek ak lu bes tay nak wa mbour ñoma ak ci mi ni jënd na ba paré néna day dem jaay waat mbour day essayer pour jaay ndax néna xalé di wotuñu ben diiw mbour bu dul diiw mam ndiaye savon wa mbour ñom manko ni ñom diiw mam ndiaye savon rek lañuy diwo ba tax na mom dafa ñëwaat pour jënd comme day dogo door day jënd ñëgu 200000 dem jaay lu mu amaat rek ñu xamni loloy wërsegam xalé ma jox leen yeen ñi nekk mbour numéro néna leen nak képp kuma defal vidéo nga ñëw jëndaat ci man bo toggé ba jëndaato rek ma génn directeur la wala ma defal vidéo néna leen bu war yi jéxul du jéx pour yeen ñi jënd angoro ndax da ngeen ni daléni defal vidéo ngeen jënd ci mom ñaar yoon ñett yoon gis ni mi ngi jaar ngeen dem ni da ngeen jambal seen bop paré am fi taf ci fulta jambour boko ci tafé nak bu yaqé yaramam sama yoon nek ku jënd ci man na defal vidéo waye bo noppé jënd do vidéo bi mom day door waat dama nan la wa mbour yaana joon jënd waye jëndato pour ngeen xam ko légui numéro la leen di dugalal 78 400 77 77 dengue numéro bangi non djel len ko waaw kay mes amours ci lu ngeen nek neena len batay angoro yi lay doon neena la gox bu way dekk rek da ngay ñew ñu defaral le pub bi nga jënd sa angoro tok fofu di jaay di xaar yalla ndax neena la lo féré lolu ngay am bo féré 100000 da ngay am 100% la len koy defal parce que dama bëgg xalé yépp liggéey wax dootul am roxaye mo ngi ni borom bargny wa bargny yeen ñi yoni ñu len koy duggalal ci 35 bi xawma tal 40 bi arrêté len ko ki moy dekk bargny numéro bi joxé ko 77 353 84 89 képp ku dekk bargny rek bu ñëwé da nga koy woo téléphone ci numéro boobu dina la ko livrer ak foo mënti nekk moo gën ngay fay déplacement bi ak livreur day seer te moom mi ngi lay jaay comme ñun luñ lay jaayee